نجوت بإذن الله من سطوة الوداع ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخاذني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أخاذني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen bokki jullit bokki taalibe yi ñi nga xam ne si yéen a ngi suivre Mawahibou TV ak Boustan TV tey ci suba bi ñu defee ouverture bi fii ci kanam Serigne Cheikh Diaw Mansour noonu lañ toppe woon waa Kër Baay Serigne Diaw Mansour jóge fa dem kër Serigne Mor Diaw Mansour dem kër Serigne Bara Diaw Mansour dem Serigne Mouhamadou Diaw Boustanu Arifin ca fa nga xam ne si fa la dal moom it jóge fa ñëwaat ci kanam Serigne Cheikh Diaw Mansour ci ndekki li nga xam ne si moom la fi Serigne Mor Diaw doon andi gannaaw ba mu ko Serigne bi rafetloo ñaanal ko ñaanal itam mboolem ñi mu àndal tey ñoo ngi fii ci waañ wi fas yéene jox kaddu président organisateur bu Daara Rahman Diaw muy Serigne Abdoulaye Ciss mu waxal ñu maanaam fan lañ toll ñoom ci seen waajtaay ci li nga xam ne si waajal nañ ko pour gan ñi ndax moom rafet nañ njort ci ne maanaam dana amee nam daan amee wala dana faaxu nam daan amee kon Serigne Abdoulaye Ciss Darou Ndiaye ñoo ngi lay tàllal sunu micro di la laaj fu ngeen toll ci waajtaayu gan ñi ci bernde yi nga xam ne si moom ngeen di waajal fii ci waañ wi bisimilah. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi lay nuyu kenn ku ne ci rek sant te di rafetlu jotaay bi di leen yëgal ne képp koo xam ne maanaam yaa ngi suivre rek dayre bi bu ma ko tuddee yaakaar naa tudd nañ lépp ndax lépp dayre bi ko ëmb ak foo mën a jóge kon am loo xam ne daanaka jëruñu cooy dem waaw ñoo ngi sant bu baax waaye nag di rafetlu liggéey bi nga xam ne maanaam moom lañ sumb muy liggéey bu am solo waaye nag di ko liggéeyal jën jëmm joo xam si ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou Gaynde Fatma digganteem ak Baye Sëñ Diaw Mansour mu ngi la doy waar loo xam ne man toog naa di ko wax waaye lépp nag ñi ngi sant di wax ne waa dayre bi fii rek la fi ngeen seen tànk fii rek la bu leen ko bàyyi mukk ndax damaa wóor ne yéen a ngi lebal ko am pay mu ñëwul bor daa am pay ndax moom dongal Sëñ Tuubaa nekk ni toog nekk ni dem Sëñ Mbacke dongal ak Sëñ Tuubaa waxoon maa ngi nii toog maa ngi nii di dem mais ñun Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ko Sëriñ Tuubaa waxoon kon ko ku koy liggéeyal am nga yaakaar ci li nga liggéey bu wér di wax ne mbooloo mi xam ñoo fi toog muy wàllu dayre bi ak fu waay mën a jógee rek ñu ngi lay talal loxo ci bis bi di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp mu defal ñu lépp ci liggéey bi nga xam ne bëgg lañ ko liggéeyal Serigne Cheikh Diaw Mansour ak i rakkam ak i taalibeem ak i dëkkandoom maal gi nag macha allah loolu ñuy wax ala daw me na def na ko ndax yaakaar naa ni mu meloon yaakaar naa mosu koo mel waaye nag fekk nañ fi lépp nag dara manqué wu fi ak lu mbooloo mën a bari bari li nga xam ne am nañ ko fi lañ koy bàyyi mënuñ ci dara loolu lan moo ko waral mooy pas-pas ak gëm-gëm te waa dayre bi lu ñu am la ñoom si seen lépp dañ ko jox Serigne Cheikh Diaw Mansour ba mu jeex taag bàyyiwuñ dara muy jëf muy wax lu mën a doon jox nañ Serigne Cheikh Diaw Mansour lépp ka seen kàddu lépp ñu ngi taxaw Serigne Cheikh Mansour lu mu ne bisimilah rek loolu daan nañ ko kon waa dayre bi ñu leen sant ñu ngi leen di gërëm ci liggéey bi nga xam ne koy liggéey waaye nag li ma leen waxoon rek kenn deful kenn dara la waaye sa bopp te nag dañuy liggéeyal ku baax muy bàyyi Sëñ Diaw di liggéey Serigne Cheikh Diaw Mansour loolu lu rafet la lu am solo la ñu noonu lañ bëgg wéyal programme bi yaakaar naa bu ñu xooloon tey mbana yi ni ñu ko daa defee ak ni ñu ko defee daa mel ne xaw naa wóote kon mbooloo bi macha allah waaye li ma la wax rek lu mbooloo mën a bari liñ fee dee góob fopp te lépp mbooloo mi dong la yaakaar naa boo xooloon bari mi ngi doon fukki mbana ak ñaar fukki mbana ak ñett kon loolu yaakaar naa macha allah bu loolu jàllee dañuy wéy programme bi nga xam ne maanaam programme bu guddi gi loolu it ba tey comme ni ma ko waxee rek nañ ci góorgóorlu baax a baax góorgóorlu gi mooy saa boo xamee ne maanaam woote nañ fee jori mu ne ba kenn manqué na ñëpp ñëw ndax loolu ma jëmal dayre bi dayre ba la maanaam jëm dëgg cérémonie bi day fees dell loolu ma jëmal dayre bu kenn manqué na ñëpp ñëw baas bi macha allah ni nga ko war a baas nañ ko kon ñooñu kenn demuñu des man mii ci baas ba laa bokk
bokk fii kon dama fa ñaari poste kon loolu nañ ci jàppale bu ñu wootee nañ ñëpp ñëw sëñ bi waxtaan ñaan ñu nangu ñaan delluwaate liggéey fas yéene wéyal guddi gi xëy na benn wu ne nag dana fa ñëw ñu sàkkoon ñëpp fanaan baas góor jigéen mag ak ndaw bu ñu ko defee rek liñ bëgg dañ ko am waaye màggal lu mu neex fanaan baas amul neexaay ba des na kon nañ fanaan baas kenn bañ a manqué jërë ngeen jëf sant naa gërëm naa wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh ngeen baal ma jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci kaddu yi nga xam ne si jàllale na ko fi muy kaddu yu am solo kon ñu njëkkanteeg tàngaay bi rek waaye comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee bis bi jar na ko xanaa kon dañuy tàllal sunu micro soxna Ami Collé Seye ndax waañ wi bu ñu seetloo dafa mel ne dañ fee gis ñoo xam ne si jógee nañ ci dëkk yi nga xam ne si moo wër tund wi ñu di leen laaj maanaam ñoom dañoo ñëw ngir bokk ñoom bis bi wala ñoom dañoo bokk ñoom sëñ bi wala ñoom nu ma fa demee ndax gis nañ fi ñoo xam ne si daal bokk nañ dëkk ci tund wi ti moom taxawaay bi nga xam ne si am nañ ko ci waañ wi daal yaakaar naa faaw ñu tàllal loxo sunu micro soxna Ami Collé mu leeralal ñu ñoom seen ñëw fii lan moo ko waral kon soxna Ami Collé bismillah. salaamaaleykum waa bu santé feek maa ngi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di jëlee ci néew bi Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu tamit ak wér ak mboolem njabootu baay Serigne Diaw Mansour gépp comme ni ko maam Gour waxee rek soo ba tey bañ xëyee dem ba tey ñoo ngi si waañu ànd seeg ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal te ay nit buñ àndee dara bokk ko te mënuñu ko séddoo dañ koy ànd rek liggéey ko ñu ngi ànd ak waa Touba ànd ak waa Jumaada waa Daaru Ndiaye waa Nesaw na waaye ñëpp ñu ngi ñu ànd ak ñun nekk si liggéey bi xam ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg te kenn mënu ko séddoo kon nañ àndandoo jàpp kenn ku ne ngi jàpp fenn fi mu ne nii ñu ngi ci wàllu añ yi tay nañ ceeb bi ñoo ngi sabati ñëpp ku ne nga jàpp dara daal ñu fas yéene koo liggéey bis bi rek ba mu jag ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi ak ndigal bu ndigal jógee ñun ñëpp dañu maas rek topp si sëñ jawrin muy sëñ Mbacke Diop fas yéene koo defee ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee an màggal yëpp ñu ngi leen sant baax di leen jaajëfal baax a baax asalaamaaleykum jërëjëf soxna Ami Collé kaddu yi macha allah kon ñu jox sëñ Mbacke Diop rek moom mu jàllale ay kàddoom ci fédération internationale bi nga xam ne si moom mooy ki ko jiite kon mu wax nu fan la toll moom ci organisation bi ak nan lay wooyee ñi nga xam ne si ñoom la seqal kër gi ci wàllu fédération bi nan pour nam bëgg ñu wuy see ko ànd ak moom ci liggéey bi kon Serigne Mbacke Diop bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di jiital si néew ba siyaare Serigne Cheikh Diaw Mansour di leen xamal ne ñu ngi fi teewal fédération internationale organisateur yëpp di wax li Mansour Diaw di am mbégte ak taxawaay ak mbégte ak kontaan bu baax a baax si taxawaay bi nga xam si ñu ngi ko taxaw di ko ànd ak waa Daaru Rahman Diaw ak mboolem section Touba yi nga xam si ñoom lañ àndal andi leen fi di toll si fukki daayira ak ñaar yoo xam ne Touba lañ bàyyi ko yi si des ñu fekk leen fi ci dëkk bi comme ni ko Ami Collé waxee Daaru Ndiaye ak Diop Mada ak ñenn ñi nga xam si ñoo jógee bu San Diaw ak Jawe Diaw ñoom it ñu ngi fii ci biir waa ñu ànd ko ñoom ci liggéey bi ndax loolu li ko waral mooy fédération moo ñu tënk fexe ba ñun ñëpp ñu doon benn sa noonu tamit lañ fas yéene di ci woo ñëpp képp koo xam si yaa ngi aju si kër Baye Serigne Diaw Mansour aju si daayira yi nga fexe ba adressé wu si fédération bi ndax dañu buñ sañoon fépp fuñ mën di dem rek fu daayira te suul si xar nekk rek dañuy fexe ba am contact ak organisateur ba nekk foofa ñun ñëpp ñu mën a bokk ànd liggéey bi niñ koy defee Daaru Rahman noonu lañ koy defee Màggalu Jawe Bustaan de Touba naka noonu ba ci mux yi élément yooyu yëpp dañ ciy ànd ak ñoom si liggéey bi te loolu li koy waral di ko sant suñu jëwriñ suñu maam Gour Diaw mi nga xam si ni moo jiite fédération internationale bi xam ne noonu la ko bëggee bëgg lépp rek nasu doon benn ndax dina waral liggéey bi gën di nasu binaaw biñ xëyee suba à 8h tamit lañ ñëw fii ci biir waañ wi tàmbali jublu si liggéey bi si wàllu xeeti xooli soble yeeg yooyu biñ demee ba ay 11h30 si lañ daal di tàmbali taal añ yi comme ni ko suñ laat di waxee rek dañuy taal di toll fukki mën ak ñaar ak ñaari mën ay soos liñ tool ceeb bi toll si bërigo ak 25 kilos ñaari bërigo ak 25 kilos kon loolu lépp ñu fas yéene ko dugal si bis bi jox ko jaami yàlla yi ñu xéwloo ko fas yéene ko liggéey bu sell bu aw yoon so képp koo xam si ni taajal nañ la ko rek wax dëgg yàlla nga kontaan si bu baax a baax ndax loolu rek mooy suñu liggéey sa loolu dañ ci bëgg su buñ sañoon moom sa buñ noppee si liggéey bi rek kuñ ko taajal nga am ci xel mu daal bu baax a baax man cee xewlu tubaarkàlla ndax bis bi moom loolu rek la woote dañoo berne ak jàng xasida ak alxuraan te loolu ñun moom côté berne yi lañ ñu féetale te loolu tamit wax dëgg yàlla saa su ne jamono ju ne dañ ci fas yéene di dox kenn ku ne di ci liggéey te kenn ku ne ci poste bañ la teg nga war saa doxal yaa ngi cay dox ñu nekk ci wàllu nokka si ñu ngi ci ñu nekk ci wàllu raxas bi ñu ngi foofu ñi nga xam si ñoo organisé wàllu mbane yi di contrôler tamit ñu ngi ci liggéey boobu te loolu lépp li ñu koy boolee mooy nasu gi ñuy nasu doon benn ànd xamewoo ki dëkk Touba ak ki dëkk Daaru Rahman tey boo duggee si wàññi mënoo ràññi ne kenn kii Touba la dëkk ndax ñun ñëpp ñoo boolee
solo na benn liggéey bi nga xam ne moo ñuy boole muy tëni bi ñu bokk nekk ci biir waañ wi defe naa loolu dana bokk li gën a tënk nit ñi ci biir waañ wi ndax tey bu fekkoon ne kenn ku ne da ngaa sol sa benn tëni dikk rek doo xàmmee ki nekk fee wala ku dugg fee loolu tamit day indi ay jaxasoo moo tax bu ñu suñu borom dimbalee ba fédération bi sasu li njëkk xalaat mooy ay tëni yi nga xam si ni saa fu ñu mën di dem dañ koy yóbbaale tëni yi moom kër gi yëpp la fi nekkal fu ñu mën di dem rek dañ ko yóbbaale donte Touba la nekk man maa fa nekk président bi yor yëpp waaye fu mu mën di dem dama koy bàyyi wala xel ba bi mu jub si mi collègue kontaan ne ma yokkal si la yi ndax bu jëwee ñeneen yi si des bu ñëwee ñoom mën a sol si la ci comme ñun ñu daal di koy defee noonu fenn rek lañ xaw a amee ak njumte muy wàllu café gi loolu te ñu ngi koy préparé incha allah rabbi mu ko fekke waatee daal di indi seeni si la ñoom ñu doxee ko comme ni ñu koy doxee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Mbacke jërëjëf Soxna Ami jërëjëf Sëñ Abdou Lahad waaw comme ni ñu la ko waxee rek ku xool Soxna Fa Jama fi mu toll ci ay atam boo duggee ci biir baas bi nga fekk fi Soxna Awa Wade moom it ci dëkk bi nga gis Binte Gueye ma la nga xam ne si ma nga dëkk Darou Ndiaye nga xam ne si kenn ku nekk ci ñoom maanaam bu fekkoonte ne tey yoonu murid dafa am retraite kon ñoom ñu war a dem retraite waaye mbir mi maanaam la sunu jàmbaar ja Baye Serigne Diaw Mansour waxee keroog ba ñuy denc benn waay ba ne tekki laxasaay gi mu ne tax ak sa tekki laxasaay mi ngi door a jot kon mel na ni ñoom jëfe nañ loolu ñoom lan lañ ñuy jox soxna Mbène Fall naka noonu léegi ñu jox soxna Fa Jama mu wax ndaw yi nga xam ne si ñoom la àndal liggéey bi nan lañ war a mën a jàppee liggéey bi ba ëllëgati si biir ñoom suñ mën a tuuta taxaw ñoom ñu mën a taxawee seen place bi kon soxna Fa Jama say bismillah. asalaamaaleykum waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di nuyu xalifa bi di nuyu xale yëpp wax dëgg yàlla daayira bi de moom ni ma ko gisee moom gën a góorgóorlu rek gën a jëm sa kanam rek man daal maa ngi ñaanal leen yal na yàlla defal jàmm yàlla sàmm gone yi te yiir leen ndax fii ne lu manti doon gone boo la gis si biir ñooy def mag kon nag yal na leen saa borom jàppale ba ngeen gën a jëm kanam li ngeen liggéey si kër sëñ bi yal na ngeen ko añe yal na ngeen ko jariñoo si barke Baye Sëñ Diaw Mansour yàlla may leen wér ak wéral ndax mag moom ñun ay mag rek lañu maa ngi benn faal mi fi nekk ànd ak gone yi dañ leen a magal si dong ndax dëgg yàlla xale yi liggéey waaye nag ñu ngi topp seen gannaaw rek gone yi di xàccandoo dóorandoo ma tax dëgg yàlla liggéey moom kontaan naa si ndax waa Daaru ñu mën ñëwee da ngeen ñoo yaatal ñu bokk yéen liggéey bi soxna Ami Kolle ñoom ak kii ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi di góorgóorlu kon nag ñoo ngi leen ñaan yal na yàlla ak Sëñ Tuubaa defal jàmm ñu fi liggéey yal nañu ko Baye Sëñ Diaw fulal si barke Baye Sëñ Diaw Mansour barke sëñ bi waaw jërëjëf soxna Fa Jama Sey kon mbooloo mi yéen a ko déggandoo mbir mi ngi noonu mbir mi maanaam xelu mag la ak doole gone ñooy ànd rek liñ bëgg maanaam kon ñu ànd rek ànd ak Mawahibou TV fas yéene ànd ak yéen li des ci màggal gi yëpp incha allah